Donc damay def graduation, c'est-à-dire que damay remettre diplôme sama ay élèves yo xamné dañu jang ba paré légui dañ leen di jox sen ay lidiasa, dañ leen jox sen ay diplôme. Donc tay cérémonie bobu lol lay firndel quoi, lol lañu def ci tay. Waaw, alors mënuma ko ci wax ci olof, mais 150 élèves lañu jox tay sen diplôme. Waaw, bon ñun ci sunu bor li ñu mëna def moy buñu soxla personnel ñu jël ko ci ñi nga xamné ñoo leen formé. Mais quand ta jox leen liguey lolu mom ki nañu dépasser nañu, parce que lolu état mom moy employé. En fait état moy le plus grand employeur, mom moy ki nga xamné moy recruter plus. Donc bu féké né ñom nak ñom souvent poste budgétaire mo leen di teunk. Amna ben poste budgétaire bo xamné mo leen teunk ba nga xamantene que peut-être lolu motax duñu mëna def emploi. Mais dal amna nak ñoo xamantene que ñi ngi tenter chance. Lolu tax avantage licence bi nek avantage, parce que au moins mën nañu continuer sen jang, mën nañu dem à l'étranger pour jema continuer sen jang yi pour ñu am ay cadre de santé. Bon xalé bi bu génné buñ ko tagaté ba paré bu génné da fay am serment bo xamné daf koy jurer. Donc ce serment bobu dafa wone nek mom bokul divulguer ce secret médical. Mais nak nit ku nek nak ak sa jiko, amna ñoo xamantene que sen jiko ñun mën ñu ko défa, ñun li ñu mëna def moy jangal len, tagat len, won len li ñu wara def, won len nan lañu wara défé. Mais nak éducation bék li ci souf mom ñun mënu ñu ko défar dal. Voilà, lool moy peut-être indi muy am yenn erreur yoy dal. Voilà. OK, merci. Yeah, I'm